rafet na lool image yu rafet laa gis. waaye maaleykum gars yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar ma leen di ñaanal jàmm di ñaanal sama bopp jàmm. gars yi cleaning day la xaw ma nu mu tudd démb ni ngeen ko defee rafet na lool set setal national bi ngeen woote woon président Diomaye woote ko ak président Ousmane Sonko. Sénégalais yi niñ ci génnee wuy si sedd na xol de billaay man gis naa ci image yoo xam ne si nii boo ko gisee doon nit ku sensible noo def di nga jooy ndax dafa daw yaram. gis naa benn jeune boo xam ne ci benn caniveau la dugg mi ngi dugg di génne affaire yi di kii gars yi dañ koo defee ak yéene. gis nga Sénégalais yi Macky Sall lii la amul woon li président Diomaye am moom la amul woon mooy ndaw yoo xam ne si nii dañ lay fal ba pare di la jàppale. moom ndaw yi mu amoon mooy ndaw yoo xam ne dañ lay fal ba pare jël seen bët teg ko ci sa poos ñii dañu lay fal ba pare soxlaalul la. jaaraamale Sénégalais yal na yàlla defal Sénégal ndax xam naa ne yéen ñëpp a bëgg Sénégal baax bërki dem bi wane na ko le 1er juin bi rafet na lool image yu rafet laa gis waaye kenn du waa sama waa dëkk Touba gis naa image yi ñëpp a génn. ñëpp a génn Cheikh Thioro Mbacké Fatma Mbodj Babacar Sarr Biram Diouf Madiaw Faye Mor Diop Nabou Faye Baye Moussa Faye Baye Fallou Pastef ñëpp a génn. vidéo yi da ngay xool gis ñëpp génn waa Pastef Touba jaaraama yéen daal du ngeen jug ci di ma honoré du ngeen jug ci di ma sagal ndax pari réussi la. ndax dafa am loo xam ne si ni loolu la journal yi bindoon mooy président Diomaye tey lay xam code de popularité am fan la toll. ma ne ko booba da ngeen a xamul sénégalais yi niñ bëggee seen bopp kay setal Macky Sall rek leen ko mën a wax duñ génn ndax dañoo xam ne buggu leen. billaay te chaque boo ko wootee chaque samedi ci weer boo ko njëkk weer ci weer yi boo ko wootee gars yi génn Sénégal yi bëgg na lu baax. yàlla na yàlla def jàmm yàlla na Sénégal am jàmm.